fi ma ko fekk en tant que xaadim mu toog ci toogin bang bu yemam maay toog ci mbedd mi nit ñi wër ko mu ni ma mais xanaa xamoo ni cheikh bi mas nañ koo ramas mu ni cel loolu nag laa bëgg nga nett li ko waa réew déedéet yëpp la may ne dama toog ci guddi waaw déglu mu tàng lool xam nga ko la tàngaay bi waaw ma génn di doxantu auto police ñëw bi ñëw ba ci ba wër ma rek dal di freiné rek ay police wàcc rek dal di may jàpp dugal ci biir ma dara mënoo leen ni man la may déedéet waaw parce que boobaa dama leen di jaay daraja te amul jaay daraja ay citoyen lañ alors ma noppi rek ñu dem ba àgg police ba ñu wàccee ñu ngi oo kenn par kenn ba ma agsi doomu Baye Niass mu ne waaw mu ne ko yow xanaa xamoo kii bàyyi leen ko mu ñibbi dal ne delloo ko mbir ma ne ko déedéet man auto police mu ci dugg si de bàyyi bu Gàmbi bi nag dalal naa ci Gàmbi suñ benn xarit moo jógee Dakar ñëw ànd ak ñetti moromam ñëw Kaolack fekk mi ngi jëm Gàmbi Gàmbi dañ doon feet seen feetu indépendance oto bi amul këyit ñi dugg ci oto bi ñëpp kenn amul ci carte d'identité waaye bàyyi sa bokk yooyu ñoom ñàng nañu ñun ñëpp amuñ carte d'identité ñu dem ba àgg ci féeri bi wàcc rek bëgg a jëmali féeri bi policier daal di ñuy jàpp indi daal di ñuy tëj ci benn yow yaa nga ca woon waaw ñu tëjaale kay bañ a tëj parce que daf ne ana seen carte d'identité ana pièce oto bi ngeen ni amuleen amuñ seen carte d'identité amuñ seen nangam ak nangam amuñ mu ne ay yéen sàcc ngeen yéen ay sàcc ngeen daal di ñuy jël tëj ñu foofu waaye yéen ne toog leen fii ba chargé bi ñëw ñu toog tuuti chargé bi ñëw bi mu ñëwee mu wax ko ne waaye ñii dañ leen a jàpp amuñ dara ci ñu leen oto waaye amuñ kayit ñu ngi nii waa ji daal di ñëw xool ñu ba mu neex ko mu ne ñu ay sàcc lañ kay daal di dugg ci bureau nag toog di ñu rappel kenn par kenn ba agsi ci man woo ma setul ma ne ko Mahi Niass ma ne waaw kuy sa papa ma ne ko Baye xaw naa alku doomu Baye Niass ma ne ko waaw mu ne noo àndeeg ñii ma ne ko loolu beneen affaire la yow ñun nañ def yow defal sa liggéey rek. defal sa liggéey waaw. mu ne ma koo xam Banjul ma ne ko xam naa président de l'Assemblée nationale Aliou Ndiaye pas Aliou Ndiaye xam naa ko mu ne ma xam nga ko ma ne ko xam naa ko mu ne ma woo ko ma ne ko woo mu woo ko rek jot ko dal na ko dama jàpp fii ay nit ñi xale yu mel nii am na ci kenn nee na doomi Baye Niass la nee na yaayam Astou Sarr la tudd mu ne ko bàyyi leen utal leen lu leen indi ndeysaan bàyyi leen utal leen lu leen indi xam nga nattu bi ci bànneex lay mujj alors ñu bàyyi ñu moom ci boppam moom Sadio bi ñu naroon a tëj moo dem utal ñu gaal dugal ñu si ñu dem Banjul. waaw léegi nag am na si koo xam ne chrétien la woon. mu ne man bu may ñibbi. di dugg ci l'islam. parce que lii boo fi nekkutoon boo ñun futti nañ. te mën nañ leen ci tëj lu yàgg. waaw léegi nag.